Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk teddi ginaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala di ko jéggul suñu mbolé mi recc yeen ci yëg ak yeen ci yëgul ya ci nëbbu ak ya ci feeñ ya ci aju ci wax ak ya ci aju ci jëf ya ci rëy ak ya ci ndaw yépp rek ñi nga ànd di ko jéggulu moom suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ni moom dong mooy ki mën a jéggale ay rëcc mi ngi noonu. waaye itam di ko ñaan moom suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu alquran karim di téeram bu tedd bi nga xam ne bi képp ku róof ak moom tedd képp koo xamante ne kii jàpp nga ci alquran kooku góorgóorlu ci kooku di nga tekki dara ci suñu borom loolu tax borom bi waxoon ne arrahman allama alquran xalaqa al insan gis nga allama alquran mooy jàngale na alquran xalaqa al insan mu bind doomu aadama te pourtant bindu doomu aadama moo jiitu ak njàngam alquran kon lu tax borom bi tabaraka wa taala jiital fi njàng doomu aadama alquran ci dégg nga ak bindam moom li tax loolu mooy daf laa bëgg a wan ni boo bëggee borom bi moom mu safoo la da ngay góorgóorlu ci téeréem bi waaye su fekkee ni nag góorgóorlu woo ci kooku moom borom bi ak koo mënti doon di ak diplôme yoo mën a yor yaa xam kooku borom bi tabaraka wa taala du la safoo bu mukk mi ngi noonu kon nag yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xamante ne dañuy jàpp dëgg këcc ci alquran karim di ko ñaan itam julli ci salmaleen ñu suñu yonent bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xamante ne kii topp na ci seen yoon di jéem góorgóorlu ba keroog bis penc ci taxaw ni ginnaaw ci loolu ñi ngi nuyu mbokk yëpp itam di leen ñaanal suñu borom tabaraka wa taala defal leen jàmm defal leen sutura aar leen yiir leen ci lépp loo xamante ne luy yàq la mbaa kuy yàq mbaa fuy yàq musal leen itam dégg nga ci ayu njabar moo xam njabar bu nit def la moo xam njabar bu jinne def la yal na leen ci yàlla aar wattu leen ci yal na yàlla musal leen ci cat bu jóge ci soppe ak bu jóge ci noonu suñ borom dong mooy ki mën a aare yàlla na leen ko defal li ñu noonu ginnaaw ci loolu ko dellusiwaat nañu ci beneen jotaay ci jotaay yi nga xamante ne mooy jotaay alquran karim mu mel ni suñ borom tabaraka wa taala nag dimbali woon nañu ban jotoon caa am luy tolloog fukki jotaay ak juróom benn ba tey war a nekk suñu fukkeelu jotaay ak juróom ñaar loola nag ci mbaaxul suñu borom tabaraka wa taala la ak ci ndimbal mi ngi noonu kon ci jotaay bi weesu ba léegi ñu ngi nekkoon ci beneen engagement bi nga xamante ne bi nit ki dégg nga mi ngi koy jël ci biir saar wi muy maaliki yawmi diin pour wane ne yawmal qiyaam moom yawmal qiyaamu yàlla la foofu yàllaa fa moom amul keneen koo xamante ne ki ku fa am sañ-sañ la kon loolu mooy engagement bi nga jël ci maaliki yawmi diin nga signé ko yow nangu ko beneen bi topp mooy boo nee maaliki yawmi diin d'accord nga ne yow fii moom di nga liggéey góorgóorlu bu baax a baax kon yaa ngi ci société boo xamante ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko moom fële ba nga ne al alamin wan na ne kon yaa ngi ci société bi di liggéey te li ci gën a neex ci société bi yàlla xam nga bu dee yeneen société yi heure yi nga liggéey rek moom lañ lay pointé waaye bu yàlla nag suñu borom tabaraka wa taala yenn sa am na ci liggéey yoo xamante ne mënoo koo def waaye nga am intention am yéene def ko te mënoo koo def ci lu baax borom tabaraka wa taala pointé la ci heure yooyu moom par tierce lay pointé moom par tierce gis nga kon moo tax suñ borom tabaraka wa taala dégg nga ab société moom amul pertement comme ni ñu ko waxee kon boo ne maaliki yawmi diin kon nee jël nga engagement ne boo jógee fii di nga góorgóorlu dem liggéey bu baax a baax ndax bisu fay baag bisu bu réglé baag nangam ila axiri mi ngi noonu kon loolu gisoon nañ itam ne nit ki daa war a jikkoo comme maaliki dégg nga bañ a nekk koo xamante ne ku siis lay doon ndax gis nañ maliki gi niñ ko bindee ñi jàng maliki buñ koy bind comme maliki lañ koy def rek dañuy yokk benn alif bu ndaw ci kaw miim gi loolu wane ne nit ki waroo nekk xam ne nga égoïste di jàng maliki ba pare nekk ku siis nekk koo xamante ne kii xajaloo kenn nekk ku xat nangam ila axiri kon loolu ku jikkoo maliki kooko ak maliki kooko du mel noonu mukk mi ngi noonu waaye nag kon tey insha allah taala comme niñ ko diggee woon niñ ko baaxoon def ñu ñëw nag nekkul rek ci dégg gi kese nag dégg nga ci la ñuy kii waaye nag nit ki war na fexe ba faatixam set wécc waaye set maîtriser ko ci wàllu compréhension wala comprendre ko bu baax a baax beneen bi tam man koo jàng nag njàng wér kon gisoon nañu yàq yi nit ñi yàq ci li commencé ci alhamdu ñu bañ jàng o waxoon nañ ko o waaye na nga naan mel ni ku ca muuñ dégg nga bul ne alhamd loolu leneen lay firi dégg nga bul ne alhamdu ndu koo kenn du ko wax bul ne lillahi bul ne rabbil alamin ro def nii sa tuñ nuy déedéet waaye ra da ngay ubbi sa gémmiñ rabbil alamin waxoon nañ ne bul ne rabbil alamin wala nga ne rabbil alamin gis nga ñu bari rabbil alamin la ñuy wax waaw mu ngoog ñeneen ñi rabbil alamin waaw mu ngoog ñeneen ñi rabbil alamin gis nga boo ne rabbil alamin xoole waxoo rabbil alamin ayn gi waxu ko ñaari laam nga indi rabbil alamin ayn gi moom indi wa ko laalamin moom leneen la moom laalamin kon loolu ñu bàyyi ci xel waxoon nañ naka noonu itam dégg nga moytu arrahman arrahim
am na ñoo xam dañ naan arrahmanir rahim déedéet arrahmanir rahim loolu beneen maanaa lay joxe kon loolu ñu maytu ko waaye arrahmanir rahim ndax xarf xaa ci digg put gi lay génn mi ngi noonu kon arrahmanir rahim waaye foofu tam bi tam bul ni arrahmanir rahim déedéet bul ni itam am na ñoo xam dañ naan arrahmanir rahim aramaan boo ne aramaan raamaan nga wax yow kon xaa gi andi woo waaye nag il faut nga dëgëral raa gi arrahmanir rahim arrahmanir rahim arrahmanir rahim beneen bi topp bul topp neexal gi ba topp arrahmanir rahim di jàngee bakkan déedéet jàngee bakkan loolu ay faute la yoo xamante ni dégg nga am na looy yokk te yóbboo ko ndax yaa ngi yokk sifaatul gunnati yóbboo ko moo tax ñii neexal dégg nga di nosal bakkan déedéet loolu kii noonu déedéet loolu ay yàq la boo demee ci concours loolu dañ la koy wàññil waa mi ngi noonu kon ñu ñëw ci maliki yawmi diin kon boo nee maliki yawmi diin de wala ngay jàng maliki yawmi diin na nga moytu nag dégg nga kaaf gi ci boppam kaaf gi gars yi dañ ci bàyyi xel baax a baax ndax boo moytu rek nga jàng ko kaaf gu ñu sukkoon moytu jàng maliki yawmi diin boo nee malik kooku sukkoon dañ ko sukkoon waaye il faut maliki ki il faut sa tuñ wi suuf def nii ñu xam ne ki nga wax ki waaye mooy nga moytu maliki yawmi diin gis na maliki yawmi diin déedéet waaye maliki ki maliki yawmi diin aussi daal gi nii dañ ciy daaneel ñu bare ci test yi ñuy def parce que daal gi souvent day def benn son bu ndaw la ñuy tuddee alhams te loolu daal hams bokkul ci ay sifaatam da ngay dégg ne maliki yawmi diin gis nga di boobu muy def ci suuf na loolu dañ la koy jàppale comme yàq di kon jàngalekat alquran yi surtout nañ ci bàyyi xel baax a baax di déedéet waaye maliki yawmi diin daal gi day dëgër baax waaye war a def son di kon bu defee di rek loolu yàq la kon ci tënk bala moo gudd lii mooy li nga xam te moom lañ doon indil mbokk yi tey ñu moytu arrahmanir rahim wala arrahmanir rahim dégg nga mu ngoog wala dégg nga nu mu fati wala nga ni maliki yawmi diin mu am son boobu di waaye maliki yawmi diin surtout maliki yawmi diin bi gars yi boo test boo ci excès dañuy déglu baax daal gi nan nga ko war a jàng ndax buñ ko kasara day xaw a naqaree wax tuuti mi ngi noonu kon wa sallallahu sallam ala nabina muhammad wa sallam ila liqa'in akhar insha allah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh